passé ñëwaat nañ defaat ko tout récemment bu defoon déclaration bu am solo muy docteur Diallo ñu ràññee ko bu baax ci wàllu fajum cosaan fii ci réew mi waaye tamit muy def lu am solo ci wàllu liggéeyam tey nag ñu nar a waxtaanee lu bëree bëri bii passé gis ngeen ni ñu waxtaanee ci actualité waaye dinañ ñëwaat suñu wax bii passé nga xam ne jotoon nañ ko waxtaan indiwaat lu bees xam naa tey ci lu ñu nar a waxtaanee day bëri loolu waaye balaa loolu dama koy bàyyi mu nuyu internet bi su ko defee rek ñu tàmbali suñu waxtaan docteur namoon nañ la tey ñu ñëwaat sa kër pour waxtaan ci cabinet bi raw leen bu baax et puis c'est un plaisir de vous voir devant moi je suis ému comme l'autre jour c'est beau macha allah maa ngi di jaajëfal di leen masa coono aussi et di excuser ci dérangement bi aussi macha allah macha allah docteur xam naa balaa ñuy waxtaan ci poñu tey dañuy jóg tàmbalee ci li nga xam ne korok moom la ñu tëjee muy problème mu Wally Seck nga am loo ci waxoon lu am solo nga ne Wally mën nañ ko woo mën na dem wuy ji waaye coow du am ndax daa bokk ci réew mi te dafa nekk fierté wu réew mi gis nga mbir mi ni mu demee bi mu demee ci yoon waaw waxoon naa leen ko nee naa leen benn problème oto la rek oto bi dafa kii quoi oto bi amul traçabilité rek dañ koy laaj nu mu amee oto bi c'est tout après dañ koy bàyyi mu dem c'est tout ce que j'avais dit nee naa leen le reste opposition bi ñoo amul ay argument rek bëgg a dal ci Sonko comme ñoom daluñ ci gouvernement daluñ ci Bassirou Diomaye Faye Sonko moo leen intéressé mosu leen dégg ñuy saaga beneen ministre wala ñuy ŋàññi président ñoom Sonko rek la ñuy ŋàññi macha allah loolu am na solo docteur et neewoon naa leen lii c'est depuis 2022 Macky Sall moo épinglé woon lii dossier boobu xam nga donc moo def exprès bu ko neexoon mu reyee ko buy dem mu bañ fi bàyyi trace mais il a fait exprès pour boole population bi ak Sonko et vous avez vu bi problème Wally amee rek la commence di génn di taasu parce que Macky Sall day taasu léegi di loolu mu bind le coq chante xaw ma na le coq a chanté xaw ma les femmes ont pillé xam nga woy yooyu muy woy yooyu xam nga son fameux livre là c'est pas beau daal il faut mu élégant tuuti bàyyi booy ñu liggéey ëpp fi kenn xam-xam gënul kenn bëgg réew mi quoi ëpp fi kenn xam-xam laa wax ëpp fi kenn xam-xam moo ëpp Abdoulaye Wade xam-xam moo ëpp Sonko xam-xam t'es sûr moo ëpp Sonko xam-xam ah non yàlla kay xamul bul wax ci yàlla fii kay yàlla n'a rien à voir Sonko moo ko raw ci alxuraan raw ko ci côté diplôme moom il nekk géologue loolu moom nañu bàyyi affaire boobu il n'est que géologue. est-ce que da nga jàpp ne Macky dafa war a bàyyi définitivement non mais il faut mu génn ci réew mi on l'a chassé du pouvoir c'est fini aayam jeex na galanterie yi moins boo bëggee nekkaat candidat nga xaar ba élection nga ñëw nekk candidat lui c'est pas un opposant c'est un ex-président de la République te ñëpp xam nañu ñu fi def comprendre nga tu as combien de pourcentage de dette 100 et quelques %. C'est trop. Tu as un déficit de combien de milliards? 18 000 milliards. Donc, moi, fi bàyyi un pays à genoux. Donc, c'est pas élégant, quoi. Waruloon wax franchement man je l'admire beaucoup. Je ne suis pas contre que mu ñëwaat mu poser candidature. Je suis pas contre. J'aurais bien aimé ça mu def ko. Pour qu'au moins une première fois au Sénégal ex-président ñëw poser candidature mais ni muy defee nii ça ne fait que le rabaisser quoi et puis ñun xam nañ déjà c'est la France quoi moo koy ngem on sait déjà xam nga français yi mëntuñu am li ñu bëgg français yi dañuy jël les gens comme Macky Sall comme Alassane Dramane Ouattara ay pionniers pour liggéeyal France ça on le sait gis ngeen tout ce qu'on l'attribue comme fonction là ci France lay jógee voilà. macha allah docteur maa ngi wax léegi samay njëlbeen wax tey da nga nar a waxtaanee ba tey ci actualité politique waaye dañuy wax li nga xam ne moo xew ci réew mi ci wàllu liggéey te yow nga ci nekk ci liggéey ci wàllu ñaan. ñaanuma de man je fais de la naturothérapie. je ne suis même pas un tradipraticien non baatin defoo baatin. defoo baatin waaw ok poñ bi ñu njëkk a waxtaanee tey mooy. moo xolu presse bi yëpp dañoo am lu leen metti mun naa ne képp kuy journaliste tey am nga lu leen metti parce que acte boobu moom kenn rafetlu ko muy le maire Bilal Diatta bu Kër Massar mu def tey loo xam ne kenn rafetlu jikko bi mu def jël caméra journaliste yi xëcc ko xoloog journaliste yi ba pare ëbbati ko ne mu ngi jégalu te c'est pas la première fois
nit ku am pour ci dëkk bi di def ni journaliste yi te journaliste yi dañuy def liggéey bu am solo ku fi siiw ñoo la siiwal ku tax nit ñi xam la ñun moo tax ñu xam la. J'ai pas été au courant, tu viens de m'en informer. Ah bon yow kooku yow. Non man du ma xool YouTube. Je suis trop YouTube, c'est-à-dire j'ai plein de vidéos dans YouTube mais man du ma xool vidéo du ma commenter du ma xool commentaire. C'est rare nag bon parfois nag ma tracé ma gis quelque chose d'intéressant man je suis plus dans la médecine sama duggee YouTube médecine lay xool waaw pour yokk sama xam-xam. mais ci activité laay wax quoi le fait journaliste yi tout le temps. Bon xaw ma lan la journaliste bi def man de yaa ngi nii en face de moi tu décomptes tout de suite je balance ton micro. Ah bon? Ah oui. dama faral kenn xaw ma ni coow li coow tu décomptes tout de suite je prends tous ces micros je les dégage là. Ah oui da ngeen di nekk nit rek. Vous êtes un pouvoir quatrième pouvoir ça ne veut pas dire que vous avisez des gens c'est comme les policiers aussi benn policier arrêté na benn waay ci taw ma ne ko tu n'as pas le droit. Ok waaw tu n'as pas le droit. dem naa fi benn police Petit Mbao ma yónniwaat sama jabar parce que le commissaire n'était pas là ma yónniwaat sama jabar pour ñu def xaw ma benn kii pour l'enfant la autorisation parentale am ñaari jigéen yu pataay yu fa nekk xaw ma kan la ci di parler mal à ma femme ma ne ko mais man yow sama silibu jabar moo gën cher sa salaire et il faut respecter les gens vous êtes là pour la population vous n'avez pas porté cette tenue là pour di tiital nit ñi di xokkatal nit ñi vous n'êtes rien du tout moom xam ne bu sumbi woon tenue bu dajeek sama jabar day sëgg et ça je l'ai dit dans le journal man damaa ragal yooyu tout de suite là même bi may ñëw nii benn auto administration may génn sama koñ mu taxaw di wàcc benn chauffeur bi wàcc di ko jàppale ma ne ko hey tu es avec l'argent du contribuable ñun suñuy xaalis dañuy jëndee oto tu respectes les gens mangeurs d'argent de contribuable on t'a dit que nous on court derrière les salaires il faut qu'on respecte les gens. Ah oui, c'est pas parce que tu es président de la République ou bien tu es un ministre, tu bosses le torse. Non, non, non. Moi, je ne suis pas d'accord pour ça. C'est comme aussi, je ne suis pas d'accord. Ben les journalistes, ils m'ont harcelé. Est-ce que xam ngeen li xew? Ah, jeex na. Non, non, non. Est-ce que dégg nga li ma wax? Être autorité ne veut pas dire tu abuses de ton pouvoir. Mais être aussi un journaliste ne veut pas dire abuser de ton caméra. Mais moom acte bi mu def kenn rafetlu ko. waaw mais man xawma li mu def bu ma ci duggal eh Allah nee naa léegi-léegi nga déconné ma jël say micro ma sandi peut-être journaliste dafa déconné Bilal Diatta doful quand même Bilal Diatta doful quand même c'est un gars que j'aime beaucoup doful et puis ñun dañoo bëgg jiite réew mi dans le calme quand même et puis jéggulu na bon comme nee nga jéggulu na kay léegi lu ngeen ciy wax ku jégalu kay ngeen bàyyi ko tout tranquille nag. mais yu mel nii dafa bëri. dem leen ngeen réglé ko foofu pas dans mon bureau. kon baax na docteur xam naa balaa ñuy ñëw ci wàllu liggéey bi dinañ waxaat leneen ci wàllu Madiambal Diagne. Pako yow. Madiambal nag. pardon ngir yàlla ngeen di bu fi tudd Madiambal Diagne sama bureau. non je veux pas que bëgguma courant coupé fii. bul lëndëmal sama bureau. non astafurlah al azim. genre nit yooyu man su may xëy ma daj ak ñoom barke si dinaa ma amee jour damay dellu ci biir kër gi du ma liggéey barke alxuraan dafa ñuul trop dafa ñuul comme café bi. mais ñuulaay bi est-ce que du tay bi wala ci fan ngay waxee. ñuul ci lépp. ah man maa ngi nii. yow da nga ma xam. question bii. fii fait très très futé. kii. yoo xam nga fi may waxee ñuulaay bi. mais man am na ñoo xamul. c'est-à-dire Madiambal vraiment. xoolal astafurlah azim sama gémmiñ bi day wér ismullahi azam vraiment bëgguma ko tudd sama gémmiñ bi amul valeur boobu. du nekk ci ñuulaay. man ko bëggul Sonko bëgguma la. point ku bëggul Sonko bëgguma sa ndey. li ma wax kay lu leer la ku bëggul Sonko bëgguma sa ndey point. kooku c'est pas la première fois ma koy wax. Est-ce que yëg nga ne je crée un mouvement pour soutenir Sonko? J'ai déjà créé un mouvement. Et puis on est à presque 12 000 inscrits. xam nga lu ma créé mouvement bi comme dama dégg ay pro Diomaye buñ ko waree rek ma jàppale ko fee jeex na je le dis à haute voix na bëtoo ma li may def de
nëbbatuwuma yéex nañ ko dugalaat ci kii pour mu mun a nekk candidat yooyu yëpp dafay yéex léegi nag li may gis li muy xeeñ neexuma ma créé mouvement pour nekk plan B am maa tey Sonko ba ilaa yawmi diin mooy sama sëriñ. plan B kon yaa ngi xaar toujours déception war na mën a am. waaw il faut tout attendre au Sénégal ah. donc kay ñun dégg nañu fi sax dañoo dégg nañu fi léegi dañoo kidnappé suñuy jabar sax léegi kay wax ci moom Sénégal moom lu ne lañ lay waxal. lan moo war a inventé nañu fi sax ay numéro naan sama jabar moo wax. lan moo war a mën a sauver ànd Diomaye ak Sonko. mu xam ne Sonko moo ko pointé le doigt mu toog fi point bu ko yàlla tegee fii tamit dafa am sabab moo xam boppam jeex na loolu dong la voilà la vérité nag weex na xat mais mooy dëgg gi yàlla mooy def mais dafa am sabab kullu shay sabab te yàlla neen nag boo ko remercier sabab bi remercier ko donc moom warul sànni alhamdulilah warul sant yàlla ci jël nguur gi Sonko rek la war a sant bu sante Sonko rek sant yàlla lii mooy dëgg gi te neewoon naa avant les élections yéen a ngi fàttaliku nee naa Sonko bu jëloon xaj mu désigné xaj mu ànd ak Amadou Ba xaj bi mooy gañ Amadou Ba waxoon naa leen ko di xaj mu ne xaj bi voté leen xaj bi billaay xaj bi day jël pouvoir bi devant n'importe qui boobu laa wax 8 mois ça avant les élections loolu de varu leen ko ci Feeling Dakar man maa ne sax 3 mois avant les élections vous imaginez des élections sans Sonko soit que Sonko mooy falu wala mu fal xam na ñu nekk fi gis nañu vidéo boobu 3 mois avant les élections sur le micro de Aline Ba de DJ Khadim Gueye bu Feeling Dakar. macha allah loolu am na solo kon docteur nag ñu dugg ci wàllu liggéey bi ndax biñ fi mujj a jógee dafa am loo xam ne dañ ko doon waxtaanee ci ay jàngoro yoo xam ne ñu bëri ci askan sunu gaal moo leen solal te ñu bëri dañuy dem kër docteur waaye wax dëgg fa neex yàlla docteur yi ay jàmbaar lañ mais nag am ku ci mel ni docteur Diallo buy def liggéey bu mel noonu di dimbali ay nit day baax. maa leen mën de maa leen mën de docteur ya kii xam na ci dara am na koo mosoon indi ma faj ko diabète ah. taanam ba sama tante la dafa jóge ba Italie ñëw bu mu ñëwee loolu sax sori na man dama feebar ba mënuma dox mu jël moom moo ma fayal oto bi jëlee ma Sicap sama kër maam ba këram dama yegg 7 ci choli laa sama activité laa continue bak sëriñ Tuubaa colopathie waaw dafa difficile faj ci médecine moderne dañ lay naan régime à vie moom laa gën a mën a faj fii c'est-à-dire colopathie moo gën a yomb faj fii est-ce que dégg nga ma colopathie moo gën a yomb faj xam nga luy colopathie colon bi problème de colon la quoi mu gudd après nag day jox seere sa ndigg di métti sa bët di lëndëm sa bopp di métti tànk ci suuf doo mën a digérer colopathie mooy ndeyu feebar yi mooy indi feebar colon bi parfois nga constipé mën na indi aussi diarrhée aiguë boo xam ne da ngay jaaree rek mën nga am colopathie mooy indi reflux gastrique mooy indi estomac fii bu méttee du estomac fii ulcère d'estomac la estomac bu demee ba nekk góom ulcère la tudd fii di metti muy jam fii tukulóor di naan bernde fii di bernde fii la xol fii la fii estomac la lii yëpp colopathie moo ko indi kenn mënul faj fii jaaroo ci colopathie kenn mënul faj reflux gastrique jaaroo ci même halitose mauvaise haleine mënoo ko faj raxasoo mbaq man la plupart ci samay faj ci colopathie laay jaar même rétrécissement sexuel colopathie da koy def mooy ndeyu feebar yi koo gis awaram di dellu rek ci biir bi la bul jël mukk garab koo xamante ne dalay naan garab bi day guddal awra déedéet yooyu baaxul déedéet biir bi moo tilim moo tax awra bi dugaat donc tu nettoies le ventre rek bi ñu génnee neer yi waaw c'est juste ça te colopathie boo ko amee sax dangay gis même sexuellement da ngay faible xam nga faiblesse sexuelle aussi dafa am impuissance sexuelle am bokkul éjaculation précoce am ñett yi benn bokku ci ak sa morom gaaw a daanu tekkiwul ne da ngaa faible mooy day jóg mais day lâché impuissant mooy du jóg gaaw a daanu nag mooy day jóg bu baax mais boo dugalee rek même pas mbir nga daanu am na aussi lu ñuy wax éjaculation faciale mooy ñi nga xamante dañuy flirter rek wala madame suus leen tuuti rek ñu daanu loolu éjaculation faciale la gis nga éjaculation faciale dafa am éjaculation précoce am faiblesse sexuelle am impuissance sexuelle am rétrécissement sexuel am bu ci nekk ak garabam
léegi yow nan ngay faible wala nga impuissant wala nga éjaculation précoce nga dem di jënd ay atoté wala nga dégg benn waay ne la ci 5 minutes ma faj la ngóora c'est archi faux mënul nekk même boo demee pharmacie nga jël aphrodisiaque loolu fajole benn guddi rek ngay ko dal c'est fini et puis foofu da ngaa leb force si tu es à 90% tu as emprunté si tu es à 70% tu as emprunté les 30% pour être à 100%. léegi nag bu comprimé bi 24 heures après bu jeexee ci yow les 30 là da nga ko leboon tu deviens maintenant à 40%. bu yeggee sax au fur et à mesure ngay jël comprimé dootoo mën a ko dal da ngay dee boobaa nag moom ça serait autre chose moo tax képp par exemple nit am hémorroïde nu muy nekkee góor nit am hémorroïde boole ko aussi ak siti nee naa la hémorroïde moom ku ko am bu colopathie moo tax képp ku leen ne day faj hémorroïde te raxasul biir bi day fen képp ku leen ne day faj ngóor a jaarul ci biir bi day fen léegi yow naka ngay amee hémorroïde am siti nga dem ci benn waaye nee na day indiwaat sa ngóor a 5 minutes nga nangu loolu xam nga loolu yëpp dof la siti par exemple mooy indi gaaw a daanu léegi nag ngay fajee gaaw a daanu bi fajoo siti colopathie ak impuissance ak hémorroïde day joxe faiblesse sexuelle léegi yow nooy fajee faiblesse sexuelle sa hémorroïde wéru léegi yow sax nooy opérer hémorroïde bi fekk raxasoo biir bi donc opération bi bu ñu daggee loolu di génn tekkiwul na sa hémorroïde wér na yow dañ la daggal lii doon génn rek mais hémorroïde baa ngi foofu hémorroïde bi nee naa la l'origine c'est dans le ventre képp ku leen day faj hémorroïde ma ne la jaar te mënul faj colopathie day fen colopathie léegi ngeen commencé dégg sax fajkat yi di ko tudd parce que dañuy dégg samay audio rek waaw léegi kaay gars yi commencé nañu benn di ko sàcc te xamuñ sax ñu koy fajee parce que il faut 5 médicaments yoo xamante ne yëpp nuroo couleur yëpp nuroo odeur te benn rek moo ci am Sénégal 4 yi Niger la nekk xam nga donc c'est impossible man xam naa ne y a pas un Sénégalais kii bu liggéey bi jaral loolu quoi c'est-à-dire lii du fanatisme du kii c'est-à-dire lii label lañ ko Njaddiri c'est un label Njaddiri doom yi sama doom yi dañ koy doon sama sët yi dañ koy doon moo tax may naan Tijaan sama doom bi bu lekk lu lewut xaalis boo ko compté mu ëpp 5000 10 000 dellool bul fen kenn xamuma sama cabinet samay jabar ñooy sama secrétaire xam ngeen loolu sama doom mooy joxe garab et puis ci ëtt la ñuy recevoir fii rek bureau bii rek ngay ñëw ñu tëj baie vitrée bi mais man fépp fu may recevoir ëtt la donc samay doom samay jabar ñu ngi dégg li ma wax parce que xam naa ci dégg laa nekk amul kenn ku incha allah ku nar a taxaw ne ma fay ma fajoo ma lu ma xamul duma ci dugg donc pour revenir colopathie képp ku mënu faj mënoo faj hémorroïde mënoo faj faiblesse sexuelle mënoo faj impuissance sexuelle mënoo faj ulcère d'estomac mënoo faj estomac parce que estomac ak ulcère bokkul mënoo faj reflux gastrique mënoo faj est-ce que xam nga sax seere bu yàgg la plupart mooy indi hernie discale mooy feebar suñu mbokk yi nekk Europe te hernie discale xam moo tax ma ne la maa dàq faj tubaab yi barke si Seydina Mohamed maa main sur le Coran maa dàq faj tubaab yi te li may def ci résultat du ñuy def sax le tiers barke alquran colopathie maa leen ci man hémorroïde maa leen ci man siti ñoom xamuñu ko arthrose xamuñu ko man maa koy faj ñoom ay calmant la lay jox nerf sciatique man maa koy faj ñoom mënuñu ko faj polyarthrite rhumatoïde mënuñ ko man dama koy faj mënuñu hernie discale lu dul opération wala massage man da ngay naan garab sa hernie discale dañ L1 L2 L3 L4 boo ci am impuissance sexuelle mënuñ ko ay aphrodisiaque lañ koy jox man dama koy faj mënuñ ko testicule enflé sax buñ ko opérul amuñu garab boo xam te da ngay naan ba testicule jeex varicocèle dañ la koy opérer man dama lay naanoo garab mu jeex fibrome ñoom même buñ la opéré day ñëwaat opérar mu ñëwaat opérar mu ñëwaat ba 4 fois man dama lay naan loo garab fibrome bi seey wala kyste bi seey wala hernie inguinale bi seey wala hernie hiatale bi hernie hiatale moom fii la mbaq bi mooy ubbeeku hernie inguinale mooy bul yooyu ngeen di gis fii ci kaw bàlle ma ci terme bi cokk bi muy kii parfois muy wàcc non mais xam nga wolof moo salte rek mais su ma ko waxoon en français ça passe ça passe am na benn way bu ma doon tooñ mu ne ma bu manqué dépense du mën a sëy comprendre nga man loolu kay sa bàyyi sax mënu ko te dugg di xalaat ne wóor dina ne suba gaz bi jeex na te amoo loo jëndee gaz nooy koddale mais docteur li ngay def dafa am solo si sa wàllu liggéey jamono ji nag liggéey bi ñu bëri dañ naan jot na docteur dugg ci gox-goxaan yi am fa li nga xam ne mooy cabinet comme lu si mel ni Kaolack wala Touba. mënul nekk mënul nekk parce que man jaayuma garab man médecine lay def bu doon damay jaay garab
mun naa chaque région ma def fa nit ne garab yaa ngi foofu comme jaaykatu garab yi comme garab yi man duma garab man fajkat laa j'ai besoin de voir mon patient wala mu wax ak secrétariat bi transmettre ma seen message bu dee mënuñ ko répondre parce que les secrétaires aussi sont bien formés comprendre parfois dangay gis secrétaire yi ne la boo waxee waxu spermogramme par exemple sa mani yu baaxul secrétariat da lay naan yónnee ñu spermogramme bi boo waxee waxu varicocèle dañ lay laaj grade bi grade 2 grade 3 affaire yooyu ñu ne la yónneel après boobu man maay joxe sama avis validé ñu doog laa tontu boo laajee lu mel ni fibrome noo koy fajee ñoom secrétaire dañu leen naan yónni ñu sa dernier échographie ñu xool dimension bi pour nga xam ñaata séance ngay fajoo boo waxee hernie discale moom il faut aussi nga indi sa scanner comprendre nerf sciatique jaru ko arthrose jaru ko polyarthrite rhumatoïde jaru ko même bu baaraam yi déformé ñëwal rek hépatite B je suis actuellement le seul boo xamante ne man rek maa la mën a faj charge virale bi jeex takk kooku moom on en a fait assez de résultats boo leen di xool sama statut semaine bi plein de personnes ñu wér ci hépatite B. sëñ Saliou je crois que yow gis nga comme yow da ngay xool sama statut yaa na plein gis nga résultat hépatite ak diabète bi semaine bi moom dafa tax c'est pour vous aider vous yéen ñii nga xamante ne da ngeen di bàyyi seen activité di ñëw di ma interroger yéen laay jàppale c'est que dama ne léegi il faut ma am jom nag ci liggéey bi comme ñii ñëpp sama link la léegi dañoo jàpp ci cabinet Ndiadri ñoom ñëpp ils sont des Ndiadri et waaye léegi nag naa am jom xam nga même amoon na benn temps là dama doon nelaw ba 11h ma ñëw Tidiane commencé 8h ba 11h lu yooyu yëpp bàyyi naa ko désormais j'assume tout waaw mais nag dañuy xam ne nag moom mënuma toog Sénégal léegi 1 mois dewuma ci yenente bi waaw umra bi moom dañuy xam ne moom su ma demul chaque mois moom chaque 2 mois damay dem umra de barke Seydina Muhammad dara safuma lu dul Seydina Muhammad sama jabara ngi nii xam na du ma nekk mukk à l'aise tant que nekkum Médine ci Seydina Muhammad fii Sénégal su ma fi nekkee rek damay dof laaj ko sama soxna billahi buñ ma neewoon léegi kaaba gi ni ñuy waxee kaaba gaa ngi nii di la ko expliquer buñ ma neewoon raw da yenent bi fii la féete dootuma jàkkaarloo kaaba gi bu muy julli xam nga fii on est à 6026 kilomètres de la Kaaba fii ñu toog nii on est à 6026 kilomètres virgule 68 de la Kaaba bu ñu ma neewoon léegi raw da yenent bi nii la billahi dootuma jublu Kaaba ci yenent bi lay jub. loolu am na solo docteur li ngay def ci résultat am na solo ci sa wàllu faj est-ce que tamit jotul ñu ngi ko doon waxaat ko rek mais tamit dinañ ko waxaat ñi nga xam ne ñooy kër docteur wala kilifa yi yëngatu ci wàllu santé lëkkaloog yow nga dimbale ñi nga xam ne tey jii tawat mu neex leen dañuy lëkkalu tôt ou tard waxoon naa leen ko depuis 2020 mu neex leen dañuy lëkkalu te actuellement docteur bu ci jaaxle actuellement am na ay pharmacie yooyu ñëw di jënd ceinture hernie discale dañu leen naan demal Petit Mbao ci docteur Diallo am na hôpitaux même ci biir Abass am na ñaari médecin diabétologue boo ñëwee bu diabète bi bu compliqué dañu leen naan demal Petit Mbao ci docteur Diallo te su ma leen woowee pour remercier leen dañuy jël hernie discale boo ñëwee fan léegi dañu leen naan demal ci docteur Diallo boo bëggul opérer mais nag clinique yi comme ñoom xaalis lañu soxla ñoom nag moom duñ ko wax au contraire on ñu diabolise même xam nga ñoom ñoo gën a xam ne tubaab fajul dara ñoo gën a xam mu ngi mel ni benn waay ma faj ko hépatite je crois mardi dernier mu ñuy indi ba résultat bi ñu ne indétectable après médecin bi ko defal charge virale bi ne lii mënul nekk quoi parce que ñun dañoo jàng ne lii du wér ma ne ko kii lu mu jàng dañoo jàng ne du wér loolu wax la jàng boo xam ne yow mënoo sax créer benn comprimé loolu jàng la li nga jàng ki la jàngal mënul sax Faatiha ku weddi yenent bi la kooku daa jar a titre yow tubaab yi li ñuy jàng ci tubaab yépp gisuma kenn rek ku mën a fabriquer benn comprimé te ñoom bu ñu amee colopathie ñëw ci man bu ñu amee hémorroïde sonale barke si naa xam ne ñuy ñëw ci man bu ñu amee hépatite sa jabar yi amee hépatite man la ñuy ñëw bu ñu amee hernie discale ci man la ñuy ñëw waaye comme lobby la c'est interdit de parler d'une autre médecine c'est-à-dire ils sont formés pour nous diaboliser
amul benn comprimé booy gis notice gisoo ci effet secondaire man je fais de la naturothérapie sama benn garab amul effet secondaire. Imagine que même l'hépatite B l'hépatite am na waa ji doon faju rein mooy ku néewoon kooku ñu koy jox garab hépatite B parce que loolu Amérique la ñuy dikkee ak Italie que garab hépatite B bi day fajaale rein man nag j'ai jamais dit que je traite le rein mais gars yi léegi lu ñuy def mooy bu ñu naree def dialyse ñu ñëw jël 3 mois hépatite B mais démb sëram dafa ñëw di ko jëlal garabu drépano SS mu ne waa ji nee na ndax mun na yokk garabu hépatite bi pour rein yi gën a wér ma ne ko kon wér na mu ne wallahi dafa tu dialyse ma ne ko mën na continuer mais nag am na fu muy àgg il faut que ma gis ko pour mu bañ a abuser léegi moom wér na ci rein mu ngi faju kii parce que dama ko neewoon du ma faj dara doo jël benn garab doo jël suñu garab yi aussi parce que xaw ma yan effet lay def ci rein bi parce que man je prends pas de risque léegi nag bi rein yi wéree mu ñëw jël li mu yenn sër bi démb parce que moom day liggéey pourtant 4 mois liggéeyul léegi dem na liggéey démb mu ñëw commencé faju drépano SS. macha allah docteur xam nga ne kàddu yi am na solo xam naa nag bi ñuy tëjee mooy boobu moom faa ñu laaj la ko parce que jamono ji Sénégal ñi ko jaaxle sax nag mooy ki nga xam ne mooy soxna Lissa Tine Sénégalais yi dañ koy waxtaanee. soxna nan nga jàngatee problème boobu noonu. soxna Lissa Tine. kuy soxna Lissa Tine. benn xale bu jigéen la woon bu dëkkoon ci paye fi nga xam ne mooy Bawal ci côté yooyu la dëkkee. mu doon seeg benn xale bi naan Modou Yàq depuis boobu ba tey nag gisuñu xale bi ay tuuma nag jot na dox ci kaw jëkkëram ñu am ñu ko tuuma ne jëkkër ji fu xale bi nekk xam nañ ko Sénégal yëpp nag ñu ngi waxtaanee soxna si nag kenn xamul génn àdduna wala dañ ko kidnappé fenn. ah laaj la ko jëkkëram. gisu ko de loolu leer na. jëkkër yi nag gisu ko kon. jëkkër jaa ngi live TikTok daal moom. donc gisul jabaram. xam nga moom un crime n'est jamais parfait. bu ko reyoon ñu jàpp nit moom amoo muus boo xam ne danga munoo muus ba rey nit ñu bañ laa jàpp. ça c'est impossible. yàlla dafa valoriser doomu aadama. billahi boo àndoon ak nit n'importe où kenn gis la nga bàyyi sa téléphone sax sa kër bu ñu bañ la trans bis boo defee ñaawteem nga rey nit bul sens boobu da ngay feeñ en moins de 112 heures. et puis attention suñu police bi dafa xarañ de ki ñuy génnee nii dig nii le gars là était tellement fort crime rek la xam ku def dara mu jàppale vite fait. et puis ñun suñu gars yi dañoo ay nag suñu police suñu gendarmerie sont très forts ils sont très bien formés xanaa kay dañuy abuser rek ñi nekk ci tali bi moom dañuy abuser wax dëgg yàlla surtout seen lampe yooyu ñu naan nii nit ñi mais arrête respecter les gens quoi ah ay seen lampe yu verte yooyu quoi xaw ma lan la mais c'est pas respectueux quand même yéen bu dee da ngeen di arrêté ay nit def leen ay barrières comme tous les autres pays ñu xam ne fii police la ñu gaaree calmement wala ñu taxaw ba ngeen ne jàll leen mais prip c'est quoi ah quand même qu'on se respecte quoi et puis yii dafa xew yi sax policier taxaw ci mbedd vraiment dafa xew yi dem leen Dubaï ngeen xool système boobu la ñu war a def fii ku nekk infraction boo def sa téléphone lay génn war nañ ko dépasser même appayage bi war nañ ko dépasser ay nit di rang et puis appayage buy am rang embouteillage foo ko gis lu dul Sénégal y a que du désordre ici appayage kenn fayutul pièce c'est-à-dire benn kii la rek boo rombee rek jël na ci sa carte c'est vite fait mais et puis bëgguma leen tooñ nag parce que samay fans lañu nag am na ñoo xamante ne dañuy encaisser appayage bi dañoo yéex de te vraiment oto bi warul gaari une seconde. waaw oui dañuy nekk foofu sax ci téléphone bip da ngay klaxonné sax c'est pas sérieux quoi léeg-léeg guddi gi da ngay fekk sax yuy nelaw. docteur waxtaan bi am na solo sa kàddu bu mujj costume bi rafet na. yàlla bu ma def kàddu bu mujj man deewuma de. docteur sa costume rafet na de. man de benn question la ñu tëjee ko. man deewuma de. docteur ban maladie nga xamante ni ñun ñoo koy xeeb et que moo ngi nekk maladie boo xam ne moo ngi ravagé ñu bari te bàyyiwuñ ca. hépatite B. ok. ñi nekk nii rek une vingtaine de personnes moo fi nekk. gars yi xam leen nag léegi dama am dénk de gis ngeen lii du gis ngeen lii yëpp sama kër la wallahi man du ma tontu les baa rek du ma tontu les cons mais ak maa mën a tontu te man li ma leen wax rek le monde peut me traiter de tous les noms il me suffit d'être innocent ma conscience est le tribunal où j'évoque ma conduite et cette conscience elle est tranquille quant à l'intruse man nit yàqam mënu ko man te maa liggéeyal sama borom liggéey yeneen bi
liggéeyal Cheikh Ahmed Tidiane liggéeyal Sëñ Touba liggéeyal sama ndey liggéeyal sama baay te samay soxna ngi nii xam nañ dama liggéeyal sama njaboot waaw man yàq ma yombul de. Revenant sur ça hépatite B ñun ñi toog nii rek 20 ans bu ñu demoon test bu ñu demoon suba defi test au moins 10 dinañ am hépatite. nan lay billahi manifesté wu. hépatite mun na sax bañ a manifesté wu nekk ci yow nga nekk porteur sain comme sida xam nga hépatite ak sida ñoo nuroo xam nga loolu. non ok je vais vous dire il faut ñu waxtaan ci bu baax a baax comme yaa posé question bi